ami internet yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fas yéene nag wàcc ci mbedd mi tey nag ku ne xam na ni dossier Adji Sarr Ousmane Sonko tey la def at fii ci diwaanu Sénégal loolee waral ba suñu rédaction daal di wàcc ci mbedd mi fas yéene nag wax ak askan bi naka la ñu gisee li nga xamante ne moo fi jot a xew muy émeute yi nga xamante ne amoon na fi le 3 mars 2021 fii ci diwaanu Sénégal 14 personnes génn ci àdduna seenu njaboot ba léegi ñu ngi xaar justice tey jii dañu génn laaj askan bi naka la ñu gisee li nga xamante ne jotoon na fee xew jafe-jafe yi nga xamante ne am na fa ñu yoroon seen commerce tey jii ñu daanu te loolee dara waralu ko lu dul coowal Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko du ñu def lu dul ànd ak yéen dëkk askan wi suñu micro xool ba xam dañu war a continuer bi le dossier justice def liggéeyam wala dañ ko fi war a yemale coow li daal di jeex ci Sénégal ñu daal di jàll ci leneen ni ñu def lu dul ànd ak yéen xool naka la askan bi gisee li nga xamante ne moom mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. maa ngi leen di fay bu baax a baax. mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ñu gis ne tey la def at 3 mars la woon 2021 tey 3 mars 2022 mu jàppoon durib juróom-ñetti fan ba le 8 mars la woon tey jii gis na ni coow li jot na am Sénégal jàngat bi nga ci def ak jàpp nga ne jàmm amaat na ci réew. bien vrai bon man dossier Adji Sarr Sonko bi dem ba nga xamante ne bii dama yaakaar ne Sénégal bon dafa am ñaari façon citoyen ordinaire ak citoyen boo xam ne lu mu def rek bon nit ñi dañuy topp ci moom bien vrai que Sonko. jiñ nañ ko ne violé na Adji Sarr justice am na mais retardement bi ci am lu tax mu am ci nit ñi ci dee 14 personnes dee ci mu mel ni loolu ay bant la ñu jugé wuñ leen mais pourquoi pas mënul jeex affaire Barthélémy Dias bi ça date de quand même chose ba tey mu gagné maire de Dakar ñu ne moom mooy tëdd 5 ans je ne sais pas mais pourquoi affaire Sonko bi dañ ko war a liquider mu jeex parce que ay nit ñoo ci dee te ñooñu bëgg nañu justice ñu xam lan la justice def si ñoom. parce que ku tooñ dañ la war a àtte mais gis nañ fi ku rey nit bërki démb dañoo dem jëli ko fa mu dëkk yóbbu ko defeere ko pourquoi pas Sonko mais il est simple nit la comme ñëpp bien vrai politicien la bu tooñee ñu xam ne moo tooñ bu tooñul ñu xam ne tooñul mais manipulation yi ci am avocat yeeg ministre yeeg ñëpp li ci wax mais c'est inutile man loolu moo ci sama xalaat quoi dañ ko jugé mu jeex tàkk amul maire amul président fii ku fiy def lu dul dëgg dañ la war a teg ci yoon dafa war a nekk fi ñëpp mais pas kii ak kii Ousmane Sonko citoyen la Adji Sarr citoyen la ñun civil yi ay citoyen te ñun suñu bopp bëgg nañu xam lan moo ci am mais mu nekk lu clair lu net lu positif ñëpp ànd ci mu jeex ñu fàttalal duggaat ci leneen parce que Sénégalais yi sonn nañu au-delà de ça la vie est très chère nit ñaa ngi daw bay bëgg a dee amuñu dara location bi métti na mais loolu lépp war nañ ci wax mais jàpp dossier Adji Sarr Sonko pendant des années ça ne fait que nous retarder ñun Sénégalais yi ñoo war a dépasser yooyu quoi. Adji Sarr Ousmane Sonko boobu ba léegi ñu ngi wax ne jugement bi ñenn ñi nee nañ dañ ko war a valider dañ ko war a liquider mu jeex ñeneen ñi nee nañ dañ ko fi war a teg ndaxte buñ ko yëkkatiwaatee coow dina am maître El Hadj Diouf nee na Ousmane Sonko dafay tiitalaate juge ku laal dossier bi dee Ousmane Sonko di ndamoo ku ma laal dee loolu lan nga ciy wax est-ce que jàpp nga ne dañu war a liquider dossier bi wala rek ñu teg ko bañ a wax ñu fàtte histoire bi. non soxna si li nga wax nii dëgg la parce que dossier bi dañ ko war a classé benn yoon mu jeex parce que Adji Sarr ak Ousmane Sonko du ñoom rek ñoom ñoo nekk si réew mi xam nga parce que dossier bi affaire bi mu amee am na ay mort te kenn waxu ci gouvernement bi da see waroon a wax si mort yooyu parce que ñee ay nit ñoo dee ci coow li xam nga mais faalewuñ ñi dee ñu bëgg a rey nit ñi Ousmane Sonko Adji Sarr su nga mel El Hadj Diouf nitu intérêt la yekkatu fitna la parce que moom mu ngi waxu viol te moom li mu def moo gën a garaaw viol te def na ko fi à l'extérieur te dara fekk ko ci kon nañu classé dossier bi ñu dem si leneen ñu jëmale suñu réew kanam loolu lañu bëgg parce que fi mu toll nii bi ñu ko fi yëngalee fii gars yi dañuy génnaat parce que nit ñi am na lu leen metti dund gi cher na lépp a cher courant ndox xam nga nit ñaa ngi daw di lijjanti lu ñu jox seen njaboot yi ñoom ñu bëgg rek nit ñi ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko nañu dimbale ngir yàlla rek waaw parce que fi mu toll nii askan wi sonn nañ de te dañoo mer nañu nag bis bu ñu ko fi yëngalaatee fii dinañ fi gis leneen lu gën a pire nañu dimbale ngir yàlla rek ñu bàyyi affaire bi mu close waaw. démb gis nañu Adji Sarr wax ak journal bi nga xamante ne moom mooy Jeune Afrique nee na mbir yi ñi gaañu réccu na ko te bu xamoon ne lii moo ko si fekk du porter Ousmane Sonko plainte nga jàpp ne loolu réccu la wala lu sincère la ci moom. non gis nga li muy wax nii ay wax la rek nga Adji Sarr am na ay ponkal yu nekk si gannaawam li tax presse internationale jógee dëkk ak dëkk ñëw fii am na ay ponkal parce que ñee lu ndaw du leen yëkkatiwu leen am na ay ponkal yoo xam ne ñu ngi si gannaaw Ousmane Sonko si gannaaw Adji Sarr
pour jéem a liquider Ousmane Sonko nañ waxante dëgg parce que Adji Sarr amul yenn koom-koom yi nga xam ne moo mën a jëlee presse internationale bi ñu jógee à l'extérieur ñëw fii di ko interroger pour muy wax am na ñu nekk si gannaawam te ñu nekk si gannaaw nag nañ bàyyi yi ñuy def xam nga te ñu jublu liggéey suñu réew parce que lii nii dañuy yëngal xol nit ñi la ñuy yëngalaat rek nañ bàyyi mbir mi mu jeex waaw ay ponk la nekk si gannaaw Adji Sarr nag waaw. maa ngi leen di fay. tur bi ak sant bi. Mouhamed Ndiaye. Mouhamed ñu gis ni dossier Adji Sarr nañ la ko waxee tey la def at gisoon nañ ñi fi ñàkk seen bakkan ñëpp tey ji askan bi yëpp di ko naqarlu tey en tant que sénégalais jàngat bi nga ci defaat at gannaaw bi mbir yi xewee. waaw jàngat bi ma si def mooy ak lu mënti xew ak lu mënti am dañuy teg mbiri ci yoon parce que amul benn njëriñ société bi moo si perte tey parce que y a des morts d'hommes plus de 14 personnes dee nañ si tey ñooñu seen famille naka la ñuy jàngatee loolu métti na tey suba maa ngi déglu rajo bi koo xamante ni nee na doomam da si décédé nee na ba tey ñu def loolu du leen ko baal kon dèjà xam nga rancune mu ngi am foofu affaire nañ koy teg ci yoon ba ñu bàyyi politique bi ku nekk ñu jox la sa ak sa yelleef parce que Sénégal suñu gaal la gaal gu ñun ñoo ko moom dañu leen te jàmm di def jàmm bañ a sosol nit lépp ñu koy teg ci dëgg parce que lu dul jàmm ko gën benn bisu guerre boo ci yendoo wala benn bisu lacrymogène si ngay xamee lan mooy jàmm ñun ji boobu fii la ñu fekk policiers yi fii lañ ñëw di dàq ji nit ñi ñun kese ñoo lal ñëpp waa ci daw mais ñun ñu toog di lal ñun tiit moo tax mënuñoo laal fi lañ déposé seen lacrymogène yi xam nga loolu dafa metti dafa ñaaw quoi dañ teg mbiri ci yoon bàyyi sosolante bi bàyyi tuumalante bi yeneen te jàmm rafetal àdduna ñu jëm ca kanam loolu moo am solo quoi. tey ji bokk nga ci sénégalais yi wax naan dossier bi dañ ko war a fàtte bàyyi coow li mu jeex wala da nga bokk si ñi nga xamante ne dañuy prôné pour ñu continuer justice def liggéeyam ñu xam kan moo tooñ ak fu dëgg fare. su fekkee ne dossier bi bu jógee day créer ay coow maanaam ñu dellu fañ nekkoon démb non kon nañ ko teg ci suuf quoi. su fekkee ne nag man sax su ma sañoon sax dañ koy bàyyi mu annulé ko quoi ñu bañ ci wax mu nekk te non-lieu loo xamante ni amatul parce que lii doon am na ba pare te bu amaatee day gën a ñaaw parce que déjà lu tax muy gën a ñaaw naam ñoo xamante ni bokkuñu si woon nañ ci dugg parce que ku perdre sa mbokk nga xalaat dossier bi ne lii moo ko waraloon di nga def jëf joo xamante ni yow amoo woon intention boobu mais say nit ki nga xalaat mu génn àdduna moom moo lay def loolu noonu. maanaam rancunier lay jur quoi dossier bi pour man su ma sañoon su fekkoon maa état maa ngi ñaan état Sénégal maa ngi leen di ñaan li nga xamante ni mooy suñu jàmmi réew di suñu jàmmi askan dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko nañ ko gas suul ko ñu xool dans l'avenir xool lu ñuy jëmale kanam li nga xamante ni moo ñu amal solo parce que bu ñu defee bilan entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko bu ñu defee bilan xool lan la ñu jural ay musiba rek ñoo si am ak ay réccu kon lépp li nga xamante ni dañ koy réccu baaxul. tey jii ñi si faatu ñoom Baye Cheikh ak Diop ak ñeneen ñi lan ngay wax seen njaboot jaale leen wala. waaw maa ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana te yéexee ñu fi ñu jógee fañ jëm gënal leen ko waaw may seen famille nag xolu muñ bu baax parce que neexul da nga koy xool ci yow bu doon man la wala keneen neexul bokkuma ak ñoom dara mais lu may sentir la lu may yëg la quoi waaw parce que jaru ko quoi dara jaru ko ay affaire de dem na fii maase nañ ko fii ay nit dee ci. xam nga yooyu dafa ñaaw quoi dañuy waxante dëgg teg mbiriñ ci dëgg bàyyi politique bi waaw man loolu daal laa ko gisee quoi. ok. maa ngi leen di fay. tur bi ak sant bi. Oumy Ndong gis nañ ni tey la dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko def at ñu bëri naan nañ teg dossier bi si suuf buñ ci waxaat ñenn ñi naan nañ ko jugé ba mu jeex. yow lan moo si sa gis-gis. dañ ko wàcce rek Sénégal jëm kanam ndax bu ñu nekkee naa dañ ko àtte suñu ndaw yi dinañ gaañuwaat te Sénégal réewu jàmm la. kon nag jàmm lañuy ci la ñuy dox ci la ñuy wax nañ ko wàcce rek Sénégal jën kanam ñëpp nekk ci jàmm. ñu bañ cee waxaat xooliwaat leneen moo gën daal. tey ñi si gaañu lan ngay wax seen njaboot. gaañu ñi ngi masawu seen i parents ndax instant ni bu ñu waxaatee ci dossier bi dina am ñeneen ñoo xam ne ni dañ ciy gaañu kon nag ay ndaw lañ yore te dañoo am ëllëg démb suba dañoo leen a soxla nañ teg dossier bi ci suuf daal Sénégal jëm kanam ndax ñun jàmm la ñu woote Sénégal réewu jàmm la. waaw. Baye sant. Alaaji Diop. Alaaji Diop li ñu laaj ñëpp lañ lay laaj naka nga gisee dossier Adji Sarr Ousmane Sonko tey la def at ba léegi nag coow li mu ngi ci réew mi. waaw comme ni ko sama grand bi waxee rek moo li mu ko waxee comme noonu wax dëgg yàlla su ma sañoon comme ni mu ko waxee noonu ñu defee ko noonu daal parce que comme bëgguñu liy yee waa ñu teg ko si suuf parce que liy yee firnde moom wax dëgg yàlla tañ nañ leneen lu dul jàmm parce que Sénégal dëkk jàmm la donc métti na trop tiis na métti na mais wax dëgg yàlla buñ ko yeewaatee rek maanaam ñii si amoon ay moor
loolu day ñëwaat day mel ne tay la si ñoom bu ñu sañoon nag dañuy jël lépp ñu tegaat ko si suuf yemale lépp daal parce que ñun ñëpp benn nañ Sénégal dëkk jàmm la bu ñu sañoon dañuy jël lépp ñu tegaat ko si suuf daal parce que dëgg yàlla mais affaire bi amoon moom garaaw na garaaw boo xam ni maanaam bu fi ñëwaatee rek moom beneen affaire lay doon daal parce que mën na juraat leneen daal waaw bu ñu sañoon ñu jël lépp tegaat ko si suuf daal waaw merci beaucoup merci voilà mu ngi noonu téléspectateur yu KSTV à Sénégal tey lii lañ leen andiloon ci li nga xamante ne moom mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko askan bi nag gis nañ ne dañoo diviser bu ñii ne nañu bàyyi dossier bi ñeneen ñi ñu ngi wax nañ ko topp ba justice daal di def li nga xamante ne mooy liggéeyam ñu xam fu dëgg féete tey jii le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko def at ñuy massawu ñi nga xamante ne nag ñàkk nañ ci seen i doom di ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñoo si ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen xare leen aljana woyofal suuf seen kaw ñu leen di sant di leen gërëm nag di leen wax bu leen fàtte benn yoon abonné ci suñu page te ngeen wéy nag di suivre li nga xamante ne moom mooy programme yi KSTV Sénégal jërë ngeen jëf